sëñ Touba ko feeñu seen biir kër mu ngi dëkk appartement numéro 4 mu yeewu 5 heures du matin di ma defaral xëdd sëñ Touba feeñu ko ku la koy expliquer quoi boobu comprendre moo sax li may wax parce que boobu dégguma espagnol parce que ñun ñu ci bëri amul kenn koo xam ne yomb na pour nga nelawu gént ki nga xam ne moom mooy sëñ bu mag dama ne la sëñ Touba ko feeñu seen biir appartement barke Cheikh Fall te moom ba ma koy wax maam xaw ma li may wax parce que dama jàpp ne pour man sax ab gént la ma ne ko da nga koo gént fur et à mesure ngay doom am na ay mots espagnol yoo xam ne buñ la koy wax après nag ci lay commencé soigno mooy damaa gént mu jàpp sama loxo yóbbu ma ba ne ma fii la ma sëñ Touba feeñu parce que man damaa jug di la defaral ndékki pour xëdd sëñ Touba feeñu ma fii kon pas-pas bi ma am ci sama diine pas-pas bi ma am ci l'islam dama koy wax rek damay noppi rek mais duma ko wax booy déglu xasida moom lu mu lay wax ñoom dañuy béggee su may jooy day ànd ak man di jooy ci xasida yi ngay déglu ci xasida yi sëñ Touba xamul lii lan la xasida yi sëñ Touba rek moo mën a jooylu ndeysaan mu nekk lu am solo ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeenti yépp boo ñu ci wër fekkuñu